dal leen ak jàmm ci seen chaîne entreprendre toi-même tey dañ leen di expliquer application bu ama solo muy coinmarketcap application boo xam si ni ñi yëngu ci wàllum crypto monnaie dañ koy utiliser pour def ay analyse maanaam xool bala ñoo jënd benn crypto monnaie ndaxte application bu ama solo la ci wàllum crypto monnaie donc képp koo xam si utiliser crypto monnaie yoon la nga xam application bi donc xaar ñu dugg woon leen waaw ins bi dañu nekkoon doon surveiller bitcoin bi actuellement donc xaar ñu def benn petit retour comme ça ñu expliquer leen vue d'ensemble bi donc là moom vue d'ensemble bi xaar ñu dugg ko ne soo moo xaw a yéex la vue d'ensemble bi comme ni ngeen ko gisee prix crypto monnaie bi mu ñu wan 43,81 gis nga ko day varié donc mu ngi wàcc ba actuellement bi ñu def vidéo bi ñu wàcc ba 0,06% moom la wàcc donc wàccul wàcc boo xam ne graaw na quoi parce que 0,06 moom nekkul important donc application la boo xam ne da lay jox ay information yu bari comme boo duggee nii gis nga daf lay wan capitalisation boursière bi offre maximale bi offre en circulation bi vraiment gis nga livre blanc bi donc nga xam ne mooy contenir toutes les informations parce que crypto monnaie bu ñu créé faaw mu am livre blanc wala boobu la ci ëpp ci crypto monnaie yi livre blanc ci la information yu bare nekk donc c'est très important daal képp koo xam ne da nga ciy yëngu ci wàllum crypto monnaie war nga ko am gis nga fii communauté bi gisoo ay information yu am solo aussi tamit mu ngi fi circuler comme ni ngeen ko gisee nii xam nga léegi bu ñu demee marché moom daf lay wan application yi nga mën a utiliser pour jënd crypto monnaie c'est-à-dire pour acheter bitcoin bi application yi mën nga ci jaar ba acheter ko gis nañ ci Binance bi nga xam ne moom la ëpp ci ñi yëngu ci wàllum crypto monnaie di utiliser gis ngeen ci Coinbase gis ngeen ci Kraken donc ay application yu bare ñu ngi fi daal vraiment application bu am solo daal muy coinmarketcap pour def des analyses fondamentales donc merci bien et ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen abonné ci chaîne bi comme ça doo leen raté benn vidéo te dañ leen accompagner aussi ci wàllum crypto monnaie ok merci bien et à bientôt pour une autre vidéo